di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. tarbiya boobu nag dafa mel ni moo taxoon Serigne Touba ñëw ndax bi mu ñëwee njëlbeen gi daf doon jàngale waaye mu gis ni doomi soxna yi dinañ jàng alxuraan mokkal jàng xam-xam bu fees dellu waaye nag li ñu soxla nekkagul ci ñoom ndax nit ki bu fekkee jàng na ba jeexal téere waaye fu mu jekkoo alali jàmbur jël ko amuk diis rëy amuk kañaan yéene wut kenn dara mënta jàppalante ak nit ñi kooku la taxoon ñuy jàng ba léegi amagu ci ab tomb loolu lii de sëriñ bi xool gis ko ci nit ñi moo taxoon mu soppi système moo tax ba mu yar ba muy jàngale ba mu jàng mu ne képp koo xam ne njàngum kese moo la fi andi woon demal seeti foo jànge koo xam nag bëgg nga li ma bëgg topp si ma ba mu koy wax ñu bari damay wax ne jamono bu loolu yi wax jooju seytaan da ci occasionné ba réeral ñenn ñi ñu jàpp ni sëriñ bi dafay woote diine ju àndut ak xam-xam ba tax ñu gedd li mu doon woote woon ko gannaaw ñenn ñi seytaane jaar ci ñoom ci ni leen sëriñ bi lii muy woote jërul sàkku xam-xam bokku ci te nit ki bu amul xam-xam réer képp lay mën a def waaye fekk ne terewutoon xam-xam bañu ko waaye xam-xam bu àndul ak jëf loolu moo ko taxoon di wax dafa gis ni liñ doon xam kenn jëfewu ko mu woo leen ci yoonu jëf nag sëriñ bi sëñ Saliou daal di ko leeral daan wax ne yoonu murit du yoonu dem leen ma ñëw yoonu dikk leen nu dem la yow mii wane yoon wi di yar fokk yaa war a jiitu di jëf di wane ñu topp ci sëg na waaye foo gisee ab yarkat boo xamante ne danaan togg naan di joxañ ni na nga xam la muy def du sotti fokk da ngay jiitu di dox ñu topp ci sëg na yar boobu bii nag moom la sëriñ bi indi moom la ñu andil tarbiya nag dafa am ay éléments yu ñuy boole tarbiya doog a mën a am ku ko doon misaal da ngay wax ni yonente bi mu fi nekkee alxuraan benn la ci éléments yi tarbiya sunna muy wax yonente bi dafa ñëw ngir leeral si alxuraan jëmmi yonente bi ñaar yooyu muy leeral mu jëf ko ñu gis ñett yi ñooy ànd yar doog a mën a am te doomu aadama ba ko suñu borom wàccee ci kaw suuf daf koo taqale ak jëmm joo xam ni ab noonam la te yàqal ko képp ko tax a jóg muy seytaane moom yi benn ngànnaay nga am boo mën a xeexeek moom mooy di tudd yàlla lu bari ci sa xel ak sa xol ak ci sa làmmiñ sikar loolu moo tax sëriñ si daan tarbiya dañ daan dem ba ca àll ba ñu sanc fa yóbbu fa njaboot gi ñuy tarbiya di leen xiifloo di leen marloo di leen sikarloo xiif ak mar li muy jariñ ci nit ki mooy day tax leeru jaamu yàlla mën laa dugg sikar su bari si day tax nga mën a mucc ci seytaan beru gi day tax nga mën a mucc ci àdduna da di ñaari àdduna saa boo jaxasoo àdduna moom fokk aw melokaanam la lay woon te boo yeexee mu ëpp la doole dana la ci xëcc waaye saa boo demee ba beru ba jaxasoo woo ko àdduna boobaa da nga mucc ci àdduna lay tax nga mucc ci seytaane mooy sikar tudd yàlla lu bari lay tax nag neexeetu jaamu yàlla mën a dugg sa xol mooy di xiif waaye nit ki saa bu duyee biiram ba mu fees del daanaka mbirum yàlla du ko mën a dugg ndax lee day affaire ruu lii di affaire yaram te yaram ak ruu daanaka ay wujj lañ loo ci dundal rek la ca des du ab dundam du feeñaloon moo tax sëriñ bi mu ñëwee moom yoon wi mu jaar ngir defar nit ñi xasida da cee doon tomb bu rëy moo taxawaayu sikar soosu ma doon wax am na benn sëriñ bu ñuy wax Zarruq moom dafa waxoon ne dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu ji yàlla ndax tarbiya jaam wax jooju mu wax ne dañ ko laaj Cheikh Abdoul Aziz Dabakh
ni ko wax jooju noo ko mën a firé mu ne wax na dëgg léegi jamono yonente bi nit ñi dañu aajowutoon tarbiya ndax dañu daan yendoo yàlla di ko fanaanoo ba tax na koo ci wax la nga ko wax day jaar ci nopp bi dem ci ab xolam ay cëram daal di koy jëfe aajowuñu woon ku leen tarbiya bañ demee ba ñooña jamono jooja jàll adduna fëkk nit ñi waaye nag xalu ngëm ak bëgg ak ci yàlla mi ngi des ci seeni xol léegi nag ñuy xool nu ñu taalewaat xal woowu moo taxoon sëriñ si daan jël nit ñi di leen yóbbu ba ca àll ba ñuy weet ngir mën a mucc ci àdduna ñu di leen sikkarloo ngir ñu mën a mucc ci seytaane ñu di leen xiifloo ngir leeru jaam yàlla man leen a dugg loolu moo doon tarbiya ñu daan ci tarbiya nit ñi biñ demee ba sëriñ soosee mënoon a tarbiya nekkatuñu fi ña leen wóotu jël lii ñu tarbiya bi te xamuñ xaqiiqab tarbiya mënuñ ko ba kuñ jaxasool sax ba wutul yàq la ñuy gën a def ci defar la lii moo tax Zarruq ni dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu jeex ndax tarbiya jàng daal ni waaye tarbiya du jeex ci kaw suuf ndax leeru yonente bi la te leeru yonente bi du fi jóge man nag may wax ni dafa mel ni sëriñ bi dafa teeloon a bàyyee xel yàqu-yàqu jamono ni moom ak tarbiyaam bu ko téyelee boppam ñëm yar musal ko ci ñoom bañ mën a tarbiya yi adduna kenn dafi dul sax te kon danañ dem ba jëmmi jamono am na ñuy taxawaayu ni dañuy tarbiya te duñ mën a tarbiya bu baax dañuy yàq nit ñi moo taxoon mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida yi kon loolu xam ko lu am solo la pour murit bi xam xasida li muy tekki ci ab murit dafa taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa ci defar nit moo tax mu wax ni fekk dafa mel ni sax dafa jëkk ñaan ni wajaal ishaaraati ka cheikhi tarbiya wajaal ibaaraati ka cheikhi tarqiya ginnaaw bi mu wax ni kitaabati dafa ñaan ni na nga def samay ishaara mu mel ni sëriñu tarbiya samay wax mu mel ni sëriñu tarqiya ginnaaw bi mu wax ni sama borom may na ma kitaabati qaa'imatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy tarqiya buy maye maqaama ginnaaw bi mu ne kitaabati faaqat suyuuxat tarbiya wa kulla xayri sama mbind kawe na sëriñu tarbiya kawe na wépp yiw wa suyuuxat tarqiya kawe na it sëriñu tarqiya loolu kon xam gi dafay am solo ci murit bi ngir mu xam xasida taxawaay bi mu am xam ni taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa la taxawee ci defar te it mooy résultat doxub sëriñ bi ndax sëñ bi muy doog a tàmbali dafa wax di wër naa fu ne walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla xaaiba musuma dañ di sàkku maarifa mooy ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya di wër ci diggante boroom xam-xam yi ak wàllu yi bi niyati wa amali wa xawliya ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax xatan saraftu ama jay sasin ila xidmati xayril alamina zil ala mun nag bi ma demee ba atum ay sasin ci laa wëlbatiku nag jëm ci xidma bi nag mooy tagg yonente bi ak julli ci moom lii mooy xidma bi xasida kon buñ ko xoolee juróom benn xaaj la tagg la ak julli ci yonente bi ak dikr mooy tudd yàlla ak asukru te mooy sant yàlla ak adduaa te mooy ñaan bi ci des mooy jihaad xasida am na ci xaaj boo xam ne jihaad la xasida yi tagg yi wala xasida yi salawaat yi jaalibatu maraaxib ci la tey siirul asiir ci la mafaatihul bisri noonu ak nooru daare yëpp ay xasida la yoo xam ni xasida yi salawaat la xasida yi tagg yi jës bu mooy bu muxaddimaat ci la waaye yëpp dama ciy tudd ab lim rek waaye ak ya ci aju nag xasida googu yi ma njëkk a tudd muy jaalibatu maraaxib daf cee ñaan ni sama borom na nga def xasida gi képp ku koy jàng na dox sa digganteeg lépp lu ñu lay war a yedde
fekk yonente bi daan digle ni yéen xale yi ku ci mata denc soxna demal denc ku ci amul loo denc nag dénk naa la ngay woor ndax koor boobu dina dox sa diggante yu dul noonu sëriñ bi ñaan ci xasida gi nii wajaal kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi sama mbind na nga ko def mu kawe koor ak lu dul koor ci lii tere nit def luñ ko yedde kon ba tey loolu xasida googu lu mat a fonk la ngir bari na fu muy yóbbu nit ki bari na lu nit ki waroon def lu dul noonu mu dox diggante ak moom ba mel ni sëriñu tarbiya bu nekk ci kanam naka noonu xasida googu mu ñaan ci ni suñu borom képp ku wattu xasida gi mbaa mu fexe ba xasida gi am ak nu mu amee taxsil mooy nga bind ko wala nga móol ko di ko tasaare wala nga di ko jënd di ko tasaare noo fexe ba xasida gi di am ci àdduna bi rek maa ngi ñaan ki def loolu suñu borom may ko ay mébétam yépp lu mébét nag ko may ci barke bi yonent loolu sëñ bi ñaan na ko ci xasida googu ñu tudd Jaalibatul Maraaxib mu dellu ñaan ci ni suñu borom képp kuy jàng xasida gi yàlla na nga ko jéggal lépp luy ay bàkkaar te nooyalal ko lépp lu jafe yombalal ko lépp lu jafe waxfir yaa xafuur li xaari iihi wa alin bihi nafuur nooru daal ni mu boole ci diggante julli ak tagg ak sant lu ci ne boole na ko ci cant gi buñ ko waxee cant buñ ko waxee mooy li muy wax ni sama borom may na ma ko loolu di niru ndamu sant lay teg ndax yàlla dafa wax yonente bi ci alxuraan ne ko amma bi ni'mati rabbika fa haddis del waxtaane xéewal yi la suñu borom defal kon waxtaane ay xéewal yi ñu la defal loolu ak cant lay tekki waaye tekkiwul ndam mu wax ci biir xasida googu ni suñu borom may na ma bépp bés sama bépp bés kawe julli guñ nangu ak koor guñ nangu wax na it ni wala jaaxante bi ka kulla shahri fawqa ibadaati l wara fi daari sama wenn weer wu ne def nga ko mu kawe jaamu yàlla yi mbindeef yëpp ci seen giru dund jës bu ak mooy boobu mu xaddimaat ci xasida tagg yi lañ bokk am na sama benn baay bu ñuy wax sëñ Modou Gelongal da daan wax ni dafa wax ni dafa am kàddu gu wax ak moom mel ni xeetu ilham la mu ne kàddu gu mu yëg mu wax ak moom ni ko wilaaya gu la nit mën a jaay daal yow saxal ci jës bu ak mooy boobu mu xaddimaat ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi